FM. alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam. koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam xam lu xamul day taxa xam loo ku xam day dolli xam. te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def weñu dul kemam. naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam. di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam. di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ki ndigalam. di ma yërëm di ma defal di ma jariñ di ma taral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam. di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam. di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko def mu ne suliñ daanu te tuppul fetalam. di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayal di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam. ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may. ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam. dib surusiñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm. di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam. di ma tibbal di ma leel tib yu ñu barkeelu gonam. di ma bégal di ma seral di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam. bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na meel duñ ma namm sama ñoñit duñu ayib man ak ki ñoom duñu layib. sëriñ bi moo dajale yëpp beral nu cër bu nu gërëm li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam. li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam. li mu ma wan ma di ko gis moo ma ko wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am. may na ma lool danaa ko wax may na ma lool duma ko wax may na ma lool man mu ko wax ak ba ko ñooni keefiyam man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ dana xorom way wi ma way ci waa këram ñoo am ngërëm ñoo am xorom bu seg-segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jéral seeni jaloore ca kanam. jës bul xuloo bi dafa jib bii jës bu jóg keñ fa mu jub lu ku ko xeeñ na wuta jub wey na xamee ful fu mu jëm. jës bul xuloo bi dafa daw bii jës bu jóg keñ fa mu aw te ku ko dab na dawa daw raw na xamee ful fu mu yam. lu jiitu lii dafa dawal ña daara wante ka dawal naka fëxal raw bi àkkam wa kenn gisul pëndam ma dal di jug tafal ko bi jës bu di way ko way na bi di ko ko fay na way na bi ma di ko way ba fa nu jëm
kemub li ni dox di ko way fayante la ak moom ki mu way da koo gërëm ba di ko way làmmiñ ñi dal di ko gërëm mafar jofal man di ko way di barkeeloo ka di ko roy ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam danaa xamal xamul mu xam xamal ku xam mu gën a xam ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xippi ay bëtam kenn du werante lii ma wax waaye xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may sama wax moo tax ma saf ko ci xolam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte ji wax buñ muy bee may làmmiñam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte ji wax buñ muy bee may làmmiñam waxande laa wunte ji wax buñ muy bee may làmmiñam wàll yu day feeñu dogum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate yowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la ku des taag weem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom mësuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy saral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lool duma ko xolo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allahu li ta'ala bi barakatihi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral turus ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yile may ku ñu ko may war nay gërëm giirug dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm may na ma lool dee fu ma ñax wan na ma lool dee fu ma nax naxti ma kenn du ma nax sama ngërëm raw na xalam ki lay digal te du la jay ki lay dugal te di la jay boo xelul defoo ku way réccoo ki jooy feeñ ca kanam xam naa ndigal xam naa ndugal te naa ndigal te naa ndugal damay digal duma dugal sama mébét aw ndigalam ku may digal dafay taxaw ki may dugal dafay taxaw te naa xawal fii bu fi aw ki ma gisee la mata xam lu ne ci lii ma ne ko jàkk lu ne cale ma ne ko jàkk xam la jagul ci ak la jàkk ki ma gisee la mataam wan na ma lool yee na ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jar ti ma kenn du ma jar ki ma gisee
jaaxal la lool incha allah bu ànd ak dogalu suñu borom bi. gis bu di way ko way na bi Cheikh Ahmadou Bamba dégg nga ubbi ko ci wërsëg ba incha allah rabbi. kenn du werante lii ma wax waaye xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may sama wax moo tax ma saf ko ci xolam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wul ki di wax buñ ma ubbee may lamiñam bu leen ma yéem acca ba tey ci wàllu ubbiku li laa fi xore sin ngay bind 8 fois juróom lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lol duma ko xolo ko xam shay'un minal wahabi lati wahaba. acca ba tey beneen a ngi nii képp koo xam ne bëgg nga ba tey wërsëg yomb la xéwal ndax yàlla bindul kenn mu ñàkk wërsëg waaye am na ñoo xam ne ñooy arrêté seen wërsëg ndax tey bu ma lee la ci misaal rek boo jaaree ci mbedd bii dox 1 heure de temps àgg fa nga jëm boo jaaree ca mbedd bee dox 3 heures de temps àgg fa nga jëm boo jaaree ca mbedd ba la dox 24 heures doog àgg fa nga jëm soo bëggee dox da nga jaar ca mbedd ba nga xam ne boo doxee 1 heure de temps àgg ci kon seet ak seetlu day fabab wërsëgu yomb nit waaye su fekkente da nga bëgg mu yomb la jërul bind jërul maas bii del def saa boo yeewoo rek ndox mi nga xam ni moom ngay sangoo bu mën a nekk ci bañ a nekk ci dus nag moo gën soo ko mënee bañ a sangoo ci toilette moo gën nga tiital bu desee une semaine bu la neexee dóoram daanu su la neexee heure bu la jàppalee bis commencé
18 fois incha allah rabbi lépp loo ci bëgg a jagal ci kattanu Yàlla moom dina jag am na ko ma ko ñamaloo ci tabaski gi waaye yaakaar naa ni tabaski mujj na neex lool xam naa sax ba day mu ngi bàyyi xel. te defa fiir ki ma gisee la ma taam may na ma xam-xam ba ma xam xóot-xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam ki ma gisee la ma ta xam dolli na am bi ma am dolli na xam-xam bi ma xam. poftan boobu noonu yóbbaaleel suukar wala xorom incha allah bu yàlla nee waaw nga jëndee ko wala ma jox la bi ci gën a gaaw te gën a garaaw sax yóbbaaleel këyitu 5000 francs junni nga jëndee ko li nga xam ni moo di garab poftan bi waaye ñaari version la bokkuñu ñaari yëpp appal naa ko leer benn bu njëkk mooy jëndee ko ren bi nga bàyyi fa junni ba mu fanaan fa bul bëggee nag ndax yaa bëgg teraanga bul bëggee soo bëggee doo fa dafa xaata bàyyi junni ba foofu fanaanee comme lu mel ni altine comme tey jii nii nga gas ko avant timis ji nii ba fa junni ba mu fanaan fa nga xëy fajar teel nga dem dagg reen ba yóbbaale sab junni bu la soobee nga jël reen boobu nga alas ko def ko sunguf mbokk mi dee ko comp di def ci ndox di sangoo nga xool junni dana la yomb lool yàlla xam na ko ab junni dina la yomb lool xaalis moo la yomb ci boppam incha allah bu neexee yàlla suñu borom ba tey it boo fekkee boo xam ne dafa tiim déclaration publique moo ko tiim mu leer boobu amul bis amul heure amul waxtu waaye la ca gën ndax poftan bu xëyee day rëbbi ñu bari xamuñ ci loolu poftan doo ko wuti naaju tàng suba teel nga koy wut wala timis bu jant bi soo ndax moom bu xëyee day rëbbi comme day rëbbi nag boo fa wutee doo fa fekk loo jariñoo da ngay bàyyi ba mu ñibbisi nga doo ko jël su ko defee nga wut suukar wala xorom nga jëndee ko poftan gi ni ko tarifa faatixatul kitaab ni ko naam lay daggal ca xob ya lu la soob nga ñëw xooj ci sab soo ba mu yóbbu ba mu def buur yi doon daal nga koy sangoo wala bu la neexee bu dee loolu du la arrangé nga weer ko ci ker ba mu wow ngay sangoo loolu pëndix moom di ko def ci li nga xam ne moo di dox di ko sangoo man bu dee xéewal doo nga bëgg ak ubbiku ak leer ci bépp barab ci kattanu yàlla su borom mbooloo moo toog ñu ràññee la incha allah rabbi bàndeek dogalu suñu borom bi cangaay bi nag bu la neexee mën naa bañ a jeex xoolal nu mu la arrangé nga defee ko noonu ñetti fan baax na juróom-ñaari fan baax na 14 jours baax na 21 jours baax na 41 jours baax na incha allah bu la soobee. di ma taxaw bu ma taxawul mu taxaw teeweel ma xew luy mën a xew ki ma gisee la ma taam ku jëm fi man di man la jël mu boole kook lu koy la jël lu gën mu fa jox. ay ca daa ci ne am solo yéen célibataires yi jël leen bu ngeen bëggee génn ci seen célibataire gi nga xam ni xëy na metti na lool macha allah bu dee jigéen la utal naka dugub ngay wut asafurlaa ceeb jigéen utal naka ceeb 70 baax na 66 baax na wala nga wut kaamilub alxuraanul karim balancé ko ak ceeb naka ceeb boobu di ko sarxe ba pare teg ca di sarxe fur yi soo mënee di liggéey bismillahi rahmaani rahim limub 70 wala limub 66 ba tey it encore baax na incha allah rabbi léegi nga dégg alxeer yi bu dee góor it del wutut naka dugub di ko sarxe ba pare di sarxe fur yi tey liggéey limub basmala 70 wala 66 ci kattanu yaas moom léegi nga dégg kaa may la sama doom incha allah. xeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu
ba lor la waaye nit ñeet daañu la bañit ba lor la kon naka ngay muccee nag mooy nga jóg ci sa bopp ci njekk ak teraanga ba lu waay yéene mu nekk balu teng si dëppaat nu mu gën a gaawee mbokk mi benn saaru jata ngi nii du jat sax waaye yomb na yaakaar naa ci ku ko mën a dégg da ngay def saa boo yeewoo ba sëpp say ñaari tànk ci suuf moo xam muy mat laa xam nga célibataire moom ci mat laa la baaxoo tëdd moom bu yeewoo rek te mu fëlañ fëlañi moom bu yeewoo la mu njëkk fu la police yi fekk nit yenn yóbbu yow bu ñu la rombee du ñu lijjanti bu la neexee xuusal ci seen biir incha allah waaye nag wax ma la ngay def lu bon ba pare di ko def de boo ko defee yàlla na la jàpp nag xam naa célibataire yi moom yàkkam dina doon ñoom ay tooxi doon ak toj penki doo nga ci la ñuy dox moom sax bu ñu yeewoo rek ndax taxawaalu guddi bi tax ñu leen ramasse moo di da nga def booy tëdd bee booy yeewoo la waaye bii booy tëdd la da nga naan bismillahi jant rahmaani weer rahimi doj làqu naa ci mbuusum saamaan benn yoon ba ñett nga raay ci sa xar kanam nga tëdd ci kattanu yaasu moom di nga mucc boo yeewoo bëccëg boobu bu doon xëy di ramas ba jant bi so ba waxtu woon ko def woon yow moom fi la lay romb moom fa yàllaawu kenn du la lijjanti bu la neexee xuusal ci seen biir jàll incha allah bante dogal suñu borom ba cofeel gi rew na sunu xol bu ubbi reenam sunu xel rootul lu dul wanew taggam am na ci yooyu dunu ko wax am na ci yooyu nun mu ko wax ak ba ko ñooya moonu wax lay daggi xol tey dolli gëm wuutu na saa bay ñëwee ca la bokkoon te mujj wey fab nu nu ànd ak moom di wey dana nu wey fi kanamam da koo jëkkal far ko mu jël muy kun mu jël tey kun jëkkal acca ba tey daa dina am solo ba tey 66 bismillahi rahmaani rahim ci ñeenti xibla yi saa boo yeewoo moom tamit baax na lool ci kaaraange 66 bismillahi rahmaani rahim nga sëpp say tànk rek def ko ci wetu ndijoor soowu penk saalum gànnaar ak wetu kajoor gi noonu la waaw kay insha allahu rabbi laa la wax de journée boobu moom ku lay fexeel dina esek ci liggéey ak def ak lépp ci yem insha allah ngeen ànd nag dogalub suñu borom subhanahu wa taala la ca dolli ko tamit mooy bu fekkee mën nga ko waaye nag xaw na tàng trop muy yaa xaxaaru nag moom daa xawal doy waar lool ndax ki koy liggéey dëgg sax ba mu wuy si la mën nga koy liggéey ba sa tuñi di nàcc deret barke Seexul Xadim ndax dafa doy waar waaye nag ñu comp ci bu ndaw bii rek joxe ko ku koy liggéey del faral di sarxe mburu wala mbiskit moo di dee ko liggéey téeméeri yoon chaque suba ak ngoon insha allahu rabbi nga tallal sa loxo nga ñaan ni nga bëgg a dundee ci journée boobu àdduna sax lay wax say loraangeeg ku la bëgg a lor ak ku la bëgg a xañ àdduna ak yooyu yëpp nga raay sax kanam taw yi xëy bala laa kenn lor dana wax lu clair waaye boo xefee nag yaay lor su bopp yow ndax boo ko dee liggéey téeméer yéen boobu ba pare di mooy yàlla da la fi jëlee soo ko dee liggéey te saraxaloo ko mburu wala mbiskit da la fi jëlee kon nag ni mu lay aaree noonu nga war a ko di ko yow di ko joxub saraxam bu ko defee loolu day am importance loolu mbokk yi ñu bokk xel bu baax a baax incha allah rabbi mbaax gi fi tey boobal it paralysé jëlal tànku ndajoor bi nga bind ci inna basa rabbuka inna basa kese nga bind ci xolu tànku ndajoor bi tànku càmmoñ bi nga bind ca xolu tànk ba rabbuka kon la sadidun aaya boobu mi ngi ci wasa maayi sàcc bureau ji bu ko defee ku ci dem danga ko ca fekk nga bind ci xolu tànku ndajoor bi inna basa kese bind ca beneen côté ba rabbuka la sadidun muy xolu tànku càmmoñ bi ci kattanu yàlla suñu borom doo paralysé soo demee nag ba say sidit bañ ba nga paralysé mbokk mi ma jox la bu ci efficace
lépp ci Baol Média FM lay xewee ci kàttanu Yàlla suñu borom jëndal naat ngay jënd ginaar naat gii naat bu weex baax na bu am tupp yi baax na nay naat rek su la neexee nan la toggal sag naat ba mu neex waaye tànk yi nan la ko beral boo toggee sag naat ba mu neex bu la neexee lekkal ba suur yaag sa njaboot tànk yi nga weer ba boobu nga tuccal ko ba mu nekk sunguf tànki naat yooyu laa la wax de ba mu nekk sunguf nga wut karité bu la neexee boole ko ak moom bul jël lépp nag def ci nag utal karité boole ko moom diggu tànk yi yàlla mi ma tiim xam na ni pendant une semaine nga yëgu coppi ko ci say tànk coppi ko ci say tànk di nga yeewu léegi dox si soxla bu ànd ak dogalu suñu borom bi. mii nga xam ne moom la njuufee ni bëgg xollit bi ngay wut nga dem ci garabu poftan nga wut xob yooyu nga xam ni daa daanu ba wow bu son bi nga boole ko ak li nga xam ni moo di xolti mboq yooyu raxasal ba mu set nga def ko ci ndox di ci naan kaas suba kaas ngoon moo gën a gaaw ci toggum nag xam ne la gaa naan da ngaa war a toggum nab ak dugg na fii génn na fële ñamal loolu mbokk nga xool yow mi nga xam da nga am maam ci kër gi maam màggat tànkee bañ fu maam jóg ni la kaay yóbbu ma béréb sàngam nga tayee ànd ak moom ci dox bi dafa ko loolu nga xool léegi maam ba dafay doxi soxlaam bu àndee dogalu suñu borom bi incha allah. xam seeni kër xam na doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite di toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok bu takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fàttal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu doo ay ca jasaakum laa ku bëgg dépasse yomb la dépasse aña ko reer ndékki ak saaboog ñoom ordre sewal ak xeet yooyu nga xam ni waree fu jigéen la ci kër incha allah mbokk jëlal li da ngay def farataal li laa fi xorosin am na ñetti anam nag yu wuute waaye dinaa joxe ñetti yëpp benn bi moom xajul ci aajo moom barki Seexul Xadim aajo boo ko def suñu borom fajal la rawatina nag ci aajo am côté financier ni nga soxla xaalis benn somme bi nii utal 1111 doomi mbiskit temps la nag de temps la moom temps la junniy doomi mbiskit ngay wut ak fukk ak benn ak téeméer ak fukk ak benn 1111 su ko defee doomu mbiskit bu nekk nga téye ko nga jàng ci lillaa fi xorosin ba mu jeex nga teg ba junni bi ak téeméer ak fukk ak benn mat nga ñaan ci lépp loo soxloo ci côté am nga tifli ko ci nga génn nga sarax ko ay xale mbokk yi bu ko ñuufee ni tojee rek nga xam ne dëgg la bis bi nga ko lekkee rek sañ borom sutura la de di nga xéewalu ba yëg ni xéewalu nga incha allah bu la soobee dee ko faral di wird moom li laa fi xore sin 70 fois juróom-ñaar fukki yoon incha allah suba baax na bu la neexee ngoon ab dépasse dootu la jafe ci kattanu yàlla suñu borom ak mbaaxam dépasse doo ko abbi doo ko leb ba ndek dogalu suñu borom ba subhanahu wa taala loolu moom lu wér kéng la bu la soobee dee ko wird li mub jay sun 313 moom li laa fi xore sin ci kattanu yàlla suñu borom doo manqué ab dépasse ba ndek dogalu suñu borom ba bu la neexee tamit bind ko 9 fois juróom-ñeenti yoon fi ngay teg saaku ceeb bi yëkkati ko nga teg ci ceeb bi moom li laa fi xore sin boobule balaa ceeb baa jeex beneen fekk ko fa waaye nag ba ko fay fekk bul yëkkati bi de dajjil booba sotti ci kawam incha allahu rabbi da ngay xalaat di sotti ceeb rek waaye ceeb moom saako boobu du yële bu mukk ci àddina incha allah ba ndek dogalu suñu borom tey bu fekkoon da nga am xew tamit xew nga cof ko ni xewital mbokk yi dugal sa ruq ndànk barke Cheikh Ahmadou Bamba boo ko defee wallaahi sim ceeb danañ ko fa baax incha allah comme neex nag defal maa ngi fi yaa ngi fi nga woo ma ni man la nga waxoon Moustapha Bassir moo di bindal li laa fi xore si 9 fois nga def ko ci ndox fekkal mbana ga nga xam ni moom ngay sóoroon wala ngay bëgg a sóor nga jàpp ne du doy gan ña fa nekk nga toqal ko ci nga xool barke rasulillahi danañ fa ba ceeb luñ mën a lekk danañ fa ba ceeb moom boo nekk dogalub suñu borom subhanahu wa taala ma joxe ci beneen tamit xam naa njuufeen dana arrangé moom li laa fi xore sin bind ko moom it 9 fois bu la neexee suulal ci biir saako ceeb bi
calculer sax njaboot njuufee ni ñaata semaine wala ñaari suur lañ daan lekk ceeb bu dee 15 jours la barki Ahmadou Bamba dina ko romb te du tee lañ daan sóor la ñu sóor ku weddi defal li may wax moom ragaluma ko moom ku ci am looy sikki sàkka defal laa la wax déggoo ma de boo calculé sab saakub ceeb muy am 20 jours wala 25 jours bindal li laa fi xoole si noox ci biir saako ceeb ba laa wax ma ni la buñ daan sóor ñaari kilo nañuy sóor ñaari kilo ba tey nga xool ceeb ba bu daan am 25 jours jeex dana këpp loolu moom man Moustapha Bassirou maa ko wax bu ànd ak dogalub suñu borom dina këpp de incha allah rabbi feesal na xol bi ba du xam lu doyee ci li mu xam lu ki nga xam ni moom la xam ki ma gisee la mataam doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf ci biir mbalaa ayca daa dina am solo xam nga léeg nga dégg nit ñi naan man bëgguma am wujju naa leen ci masa baaxe boo xam ne ci YouTube bi dama koy bind ba mu njëkk ma tafal leen ko nii ngeen jàkkaaroog moom xool ko bépp jigéen bu ko def takk ko ci sa lafuk sër wala sa ndigg Ablaye Ndiaye ak Moussa Ndiaye ak Demba Ndiaye ak gis nga lu ñu am xaalis duñ ñaareel wujju moom du la fekk ci kër gi moom fa tabaarakallaa lu leer lay wax de wujju doo ko mës a dégg sa dund sama nijaay takkal na ma wujju doo ko dégg fu mu waxaal dana xàccoo bu ko fekkoon ci waxaale sax dana ko ba barki Ahmadou Bamba dina bàyyi waxaale ba waaye ci àddina moom fekk loolu mi nga yow sa ndigg lii nii da nga koy mucc ti faaxan moom ni maam mujjee Tabaski yow noonu ngay mujjee ci wujj yow incha allah fekk téere ba nag mi nga yow ca teel nag waaw kay day am importance bu ko defee loolu dem solo bëggoon na maa joxe nopp ci côté bekk suukar ci côté jigéen ñi ak góor yàlla yi waaye nag àdduna wasaaroo fi jamono toll nii soo ko defee waaye nopp googu nag day xam-xam bu ñuul moom dara toju ko xanaa faatu rek fa yàlla wu de moom moo ko toj moom ndax heure bu ñu xëyee ba janti sol nit ñi dañ koy def fekk nit ñaa ngi koy def nag mu lay gën a topp rek yow su boobaa nag damay ragal ni nga war a dem jàkka ja soxna si gàddu kooke di capp-cappal muuroo koog ñu ne dañu ànd nga war a dem séminaire soxna si ñu ne dañuy dem dañuy ànd far force foo jëm mën la dem lay topp su boobaa coow la lay mujj jur ndax toppe yi moom bu yàggee day xaw a doy waar bii di ñëw jombul suba incha allah dinaa ko yaatal bu ko defee gars yi mën ko bàyyi xel incha allah bi la ca dolli ko tamit dinaa ñëwat ci benn anam waaye nag su boobaa na ci ñëpp ragal yàlla suñu borom ma baaxee leen ko mooy dinaa wax suratu yaasin la waaye aaya ba muy dugalanteel dinaa leen ko répéter leen ko su jaree sax sama technicien bi nga xam ne ab célibataire waaye te mu jaawale aaya yi de mu bindal leen ko ci écran bi ngeen mën ko jàpp sax dinaa ko def nga def ko ndom mbak juróom-ñaari gaw nga takk ko wallahi bu nit demoon ba Guinée Bissau di la liggéey nga yëg ko fi nga toog barke Ahmadou Bamba bu nit demoon laax ba Guinée Bissau di la liggéey